jappal ni liñ lay wan ci sen activité wala liñ lay wan ci sen liggéey ni ngeen di jëlé filtre yi filtre ko sen kanam mu soppi len ba ngeen rafet nek benen nit tout est parfait liñ len di wan lool mu nuru aussi tout est parfait jappalen ni loolu c'est juste leur activité. Képp ko gis muy dem amna histoire bu nek ci ginnawam ñi nga xamanteni ñom ngeen di suivre ci réseaux sociaux yi yeen xam ay influenceur lañu yeen xam ay liggéey kat lañu lepp lu ngeen di gis ñukoy poster japp len derrière chaque photo derrière chaque vidéo derrière chaque post buñu bind amna histoire bu nek ci ginnaw lélé nga yaakar ni ki ngay suivre yaangi gis dundam yépp à travers contenu yum lay publier wala à travers sax ñi la daan ki xamna ko ño dëkk da fekk na nit ki même bu ngeen dëkke facette bimu lay won ci dundam rek loolu rek nga ca xam fam la ca yemal rek fofu nga ca yem te lamu bëgg nga xam ko ci rek loolu nga ci xam kon bul japp ni à travers sa écran bi nga tim ki ngay suivre ci réseaux sociaux wala ñi ngay suivre xamal nga leen lepp wala xam nga seen lepp loolu ay interprétation kasse la en aucun cas nit ki jappal ni xamaloko dara jappal ni ki lay won dundam à travers sa écran lepp li nga xamanteni tay mom lay partager ak yow que ça soit mi xam xamam que ça soit moy li nga xamni moy limuy jaay wala que ça soit moy limuy wone ak lumu meuna doon jappal ni limu lay wan lolu lumuy liggey la rek lolu li nga xamanteni moy activité am la activité nak nit ki koy incarner war nga xamni ki activité bi muy incarner mo waral mu sol mbubu bi ndax tay su démé kërëm da koy simi ba mu set ndax ku ne xamna ni nit du nek militaire ci guerre ba ñibi ci kërëm difa guerre waye nit du nek policier ci digg tali bi ñibi ci kërëm di def policier lolu mënul nek nit du nek médecin aussi ñibi ci kërëm diko exercer tay amna ci liggéey yo xamanteni dafa laaj mu génn ci réseaux sociaux yi mais bu len mësa japp ke ni ki kat liggéey bi daf ko wara exercer ba ci bir kërëm lutax may wax lolu il arrive des moments nga dégg ku naan ah ki limuy waxé ni wala limuy diglé ni wala limuy poster ni est-ce que non lay dund réellement ci kërëm mais non mënul nek parce que nañu hanté dëgg léna nga dégg wa limuy conseiller est-ce que mom dina ko jëfé mais mënul nek tay docteur mënul am patient bu diabète mu jox ko garabu diabète ba paré mom mu jël garabu diabète bi ko daan lolu mënul nek am len xel touti tay nit ki mëno prétendre en aucun cas nit ki lim lay digël mom daf ko wara def par force non su dé yow ya ko soxla mom soxla ko nak bañ nga xobé da nga séti nit bu professionnel xam limuy def ngir mu taxawla wala ngir mu accompagner wala ngir mu jappalé la ak kumu mëna doon wala nit ki nga dem mu jaay la ça ne pas dire que lim la jaay nit ki daf ko wara jënd par force wala for utiliser par force légui nak nit ku nek li nga xamanteni tay moy li normal moy docteur bi fajj problème santé mom warna topato santé ba nga xamanteni fièvre du ko yeb ginaaw bien vrai que nak yalla moy joxe fièvre ki jaay garabu karaw tamit mom warna langal karaw lolou moy li nga xamne tay nit ñi lolou lañu bëgg di gis mais c'est pas tout le temps le cas légui nak doomu adama gaaw na lolou ci juger ci xelam gatt gi mu gatt mais sa expérience de vie su yaato rek nga xamne amna ci li nga xamne du tout le temps lay valable pour tout le monde wala pour dans toutes les circonstances jappal ni ki lay wan dundam ci sa écran bi ak dundugu parfait gi mu lay présenter jappal ni derrière chaque contenu amna ci tristesse wala amna bonheur wala amna lo xamanteni tay su ngeen ko yegoon non seulement soit ngeen ñeeko wala soit ngeen méré ko wala soit sax ngeen triste joylé ko ndaxte doomu adama bu nek dundugu parfait xam nañ ni mënta nek ginaaw mënta nek nak bu mësa gëm ni nit ki dundam dafa parfait gis nga ñi di wané seen contenu ci réseaux sociaux yi ak kum mëna doon jappal ni liñ lay wan ci seen activité wala liñ lay wan ci seen liggéey ni ngeen di jëlé filtre yi filtre ko seen kanam mu soppi leen ba ngeen rafet nek benen nit tout est parfait liñ leen di wan lool mu nuru aussi tout est parfait japp leen ni loolu c'est juste leur activité et c'est normal parce que ci loolu lañuy yëngu kon jappal ba tay nit ki ngay suivre mom moy choisir ban bën nga koy xolé loolu puissance la bo xamné ki ngay top loolu yalla mako defal à travers lim la bëgg jaay dina am image bu muy véhiculer image bu mu la forcer pour nga gis ko ci mom lool nak du ñepp ñu am bobu aptitude ndax amna ño xamne dañuy bëgg wone image bu baax faf image bu bon genn ca waye amna ño xamne amna ñu force assumer seen bop de a à z ba nga xamanteni liñ la bëgg wone ding ko ci gis par force nga bëgg ko nga bañ ko leg leg nak nga gis doomu adamay
japp ne da nga nek ci réseau yi di commander sen amour wala di commander sen attention fekk ne c'est pas le cas ndax leg leg nga gis commentaire bu mo meusa lire bu mo xamanteni ndaw si nena ma tay la meusa d'accord ak yow maniko soxlo ma nga d'accord ak man munuma aha kay dang ma soxla ndax lolo la fi ba maniko kon nax nga sa bop so xolé mission yonenti yi bu len yalla yonne ñom nga d'accord nga baña d'accord dañuy jotal li len yalla yonne man sama mission bi non la ci doxé nga d'accord ak nga baña d'accord nga bëgg ak nga bañ du téré lima wara wax dina ko wax lima wara jallal dina ko jallal kon limay wax tout temps yag na ci réseaux sociaux ta awma ay millions ni ay milliards de vues ni des abonnés parce que lolu yittéluma lolu taxuma jog té lolu duma waccé jamais ci sama man xej ci sama direction parce que du sama objectif té li nga xamni man ko ci wara am man ko ci am tamuy sama wërseuk le reste ma viser sama objectif di ñaan yalla duma ko mësa waccé andu ko nka ku contane khairun ku contane nit khairun nga setti fa ngay contane jamm na ñoy adina bi comme nima ko xay ngi fa dafa facile ku nek da ngay dem xol fa ngay beggé fa ngay amé jamm nga difa roté mais mëno ñew tay fekk nit di amna mi doxale nga ni par force na défé yow ni la nexé wala tay nga commencé diko manquer de respect wala di dugg ci ay gardam benen bi gëna fréquent aussi bi ngay gis des fois ci followers ya abonnés diko doxalé moy tay ñu bëgg xam sa vie privée sa vie personnelle damay wax ni dafa am lo xamanteni tay ay nit tamal nañ len ko déjà moy nit ñi nga xamanteni dañuy jël sen vie privée sen vie professionnelle sen vie publique lepp jaxassé ko té lolu tay ku koy def ku nek da ngay xamné rek professionnel parce que ñi nek ci cadre professionnel xam nañu discerner entre les choses dañ il faut ngeen discerner ngeen ragnédlé ki nga xamné réseaux sociaux yé tax mu siiw ak nga xamné dafa siiw bala réseaux sociaux yi di xew ndax lolu da fay am discernement ndax ki réseaux sociaux tax mu siiw koku mën na baña am ben discernement bu ko defé day jaxassé carte yi mu am problème yo xamné lepp réseaux sociaux yi moko koy tek niko réseaux sociaux di joxé succès non la koy joxé musiba mais ki nga xamanteni tay yow sa siiw nit ñi bañ lay xam bu réseaux sociaux yi xewagul bi réseaux sociaux yi xewé tay nga nek ci li nga xamné moy liggéey ngir am fo jëmele sa peuple ngir am fo jëmele li nga xamné tay moy sa réew liggéey bobu ci la nit ñi wara focus ndax sama vie privée comme nima ko xank fa sama territoire privé la kuma neex la ci duggal kuma neexul duma la ci duggal te du public bi mom moko fi taxa tok kon amna ci lo xam daf leen di ump te kumpa gogu mu leen di ump tay du dara ludul sama jamm ak seen jamm yeen parce que su ngeen ko xamé di leen yok di leen wañi da leen duggal juste ci jëw ak wax ci lo xamanteni tay seen yo neeku ci ndax da ngay gis ni des fois nit ñi bëgg gis sa vie privée la majeure partie double wuñ ci dara ludul xol faay buñu lay accuser wala faay buñu lay waxe mom de nangam ak sangam te buñu xamé ni la majeure partie ci ñi manam la majeure partie ci ñi lay suivre wala ci ñi ngeen di suivre du relation d'amour mo leen lié ak ñom c'est parce que dafa am luñu leen di jëriñ ndax nit ko su démé ba jëriñatu leen loolu tax ngeen koy suivre dot leen ko suivre day indi désabonner jall ci leneen kon dama naan réseaux sociaux followers yek abonnés ku leen jël comme xarit wala doomu nday moy yak nga ko ndax duñu seen xarit duñu seen ay doomu nday seen intérêt mo leen fa bax loolu nak soko télé comprendre da ngay def li nga wara def sa but do ko perdre nga jema atteindre sa objectif ta nga may sa bop jamm benen bi moy des fois ñi ak réseaux sociaux yi nga faté ni ki nit rek la da fay am ay dut o am ay ba day am dund bu neex day am dund bu nakari tay di nga gis couple nek ci réseaux sociaux yi di prôner sen activité di jay sen activité di prôner couple parfait et pourtant nek ni couple parfait en aucun cas am nañ sen diar diar am nañ sen demb am nañ sen tay am nañu aussi luñu dund lo xamné duñ leen ko mësa partager comme non ngay gisé yaay buy nek ak ay domam di prôner éducation parfait mais ngay gis tout le temps que ni liñ la bëgg won lañ lay won parce que derrière ces écrans là il y a une vie réelle il y a des défis il y a des souffrances il y a des maladies il y a beaucoup de choses que ça soit haut et bas li leen di dal ci sen dund yi yeen moy dal même ñi nga xamanteni tay ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi di dund bo xamanteni ma sha Allah danaka mën nañ ne dund la buñ leen wan ci benen facette donc lool su ngeen ko comprendre ngeen xamni li liggéey la li activité la di ngeen may sen bop jamm da am nit ñu xamanteni des fois dañuy acharné wu dañuy dugg ci ay situation uniquement parce que dañuy gis ni diko suivre mu jaral leen des fois ñukoy yaq wala ñukoy liggéey wala ñu dugg ak mom ci situation yo xamanteni vraiment da ngay xol xamni ya des personnes réellement malades wa mais nak adina mom ku ne la nga mérito rek mom ngay am waye ku ne so jappé ni dundu keneen dafa gën sa bëss ba tax nga diko fexel moy parce que yow amna lo xamni ça ne va pas chez toi ci gëna doy war moy des fois nga gis ay jeune yu bari di jël sen dund diko comparer ak dundu ñu nek ci réseaux sociaux yi
ñun biñu nek xalé lan mo xewon compare sa dundu ak xeyna musicien bi ak xeyna ki jouer film wala nga bëgg siiw bëgg quelque chose parce que ñom ñolay inspirer parce que ci ñom ngay xor mais tay jamono biñ tol tay influenceur ñoy xew ak ñi jenn ci réseaux sociaux di prôner aussi ben vie bu parfait ben image parfait voyage hein, amour tout lepp lo xamni lu parfait la mais tay sa dundu bu ko bëgge comparer dundu ki nek ci ginaaw écran da ngay nax sa bop ndax ki nek ci ginaaw écran bu lu faté effort yu mu def ba publier ben vidéo à travers partie yu mu dag te bu ko publier travers couleur bi mu changer pour am couleur bu parfait travers posture bu mu taxaw pour am posture bu rafet à travers tay ni mu jëlé vidéo bi télécharger ko monter ko def ci son def ci lepp ba nga xamni vidéo boko joté yow day melni danaka affaire yi miracle la te fekk na effort yi nek ci ginaaw suñu lako wonon yow tu as même envie d'aller des jël sa distance li mom sincèrement bëggumako mais quand même nit dafa gatt xel tout temps da fay réfléchir d'une manière bo xamni day japp nit ki su atteindre dara rek ci au tika tak kon à chaque fois nga nek ci sa portable di xol ay influenceur di len ñi wala di xol ñi genn ci réseaux sociaux di len ñi fatalikul ke ni nit koku su fayé portable am bobu amna du ben vie bu réel bu koy xaar dundu go xamanteni mok sa bëss da naka sor yow ndax tay bo baye xel ke ni nit ki liñ ko xamal mo gëna neew fuf ci liñ ko manam liñ ko xamalul mo upp fuf liñ ko xamal ndax liñ ko xamal c'est juste lim la bëgg won ci réseaux sociaux yi lool lay won da lim la bëgg won mëna nek deug ko mëna baña nek deug donc noppal sa bop